ñu ngi lay fay soxna si di fay di nuyu waa Sénégal di nuyu askanu làmb di nuyu bépp structure wala bépp kuréel bu nekk ci làmb la ñu ngi jël nuyoo bu di ko teg si président kuréel boobu donc di wax ni waa askanu làmb ñëwaat nañ si làmb ji ñu ngi nii. promoteur bu la yëgee ba tuddee la làmb te ngañ bokk li ngeen di def rek loolu yëg la donc ñu ko si remercier donc di ko wax ni kontaan nañ si trop moom rakk la bu baax boo xam ne promoteur bu baax la bu yaru boo xam ne ni vraiment exemple référence la donc ñun lu ñu nekk magam aussi dañuy xool ci moom ci yaroom si ay qualité yoo xam ne am na ko donc di wax ni vraiment kontaan nañ ci bés bi trop. Sam li nekk tey sa première journée ngeen di ko arène nationale li gars yi doon wax Sam dafa am fit mais tey fit bi da nga koo confirmé ci combat bi nga xamante ne mooy Fils de Balla ak Tapha Leer ñu ngi lay nuyu. waa di sant yàlla bu baax liggéey la rek liggéey ba agsi fii moo ma indi fii parce que tey maa ngi bëgg a yàgg ci làmb il faut ma indil amateurs yi ak sénégalais yi loo xamante ni vraiment dinañ ci gis seen bopp noonu laay liggéey te chaque jour sama journée rek na nga xaar lii journée bu ñëw rek xaaral lii incha allah. Sam est-ce que lii yaakaaroon nga ko ci. waaw sant yàlla rek sant yàlla bu baax man liggéey naa ci combat bi loo xam ne xamoon naa ne naa am ndam loolu man liggéey naa ko te xamoon naa ko te gis naa loolu waaw. ñu gis ne combat espoir nga tëgg ndax ñi fi bëre ñëpp ay espoir lañ Sam nan nga def ba sélectionné combat yi. waaw sant yàlla rek ak xalaat vraiment ak yàgg ci làmb ak chaque jour di démarrer di xool mbëri xam li jaadu may indil ko amateur yi chaque jour bugguma leen a tooñ ñu dagg seen bee du ñu gis lu neex du ma ko def. chaque jour dama leen indi loo xamante ne ku ci dagg ca biir rek doo am xel ñaar di nga kontaan daal. est-ce que am nga tey satisfaction ci sa première journée. non wax dëgg yàlla damaa bég waaw damaa bég nga xewle say mbokk taxaw àdduna bépp taxaw stade bi fees arène nationale nga def ko nii sa première journée non loolu dooli sant yàlla waaw dooli sant yàlla. sa première journée ñu ngi lay xaar est-ce que am na yeneen journée yu nekk sa kanam. Sokh Nandi Fall ñu ngi def face à face le 21 avril xaar leen loolu. ay jàmbur maa ngi lay nuyu. maa lay fay Fama Dia am mbégte lool nga may waxtaan ak man sama rak sama xarit maa ngi lay nuyu. waaw ñu gis barki Demba Ndiaye nga jóge ci journée bu neex ngay waajal beneen journée Assane Ndiaye ñu bari naan lan mooy secret Assane Ndiaye. non secret amul secret dëgg lu neex la rek dëgg lu amateur yi bëgg et puis bëgg làmb et si xam naa ci tuuti daal waaw. waaw ñu gis ni am na combat boo jëmmal yan combat la. maa ngi ñëw le 23 mars Mame Balla Tapha Mbeur général Malika Mbaye Tine Tonnerre bu Ndakaaru Jin bu Yoff Boy Pouy Jamso Ñang Balo Boy Jobaas 5 grands combats Iba Mar Diop ñu jëlaat yeneen 5 yu ndaw toftal ci rek Sénégal jëm kanam. mais moom combat boo xamante ne combat de choc la ñëpp ko bëggoon a décroché Assane Ndiaye gars yi nañ daa suufu nit ñi muy Marley ak Boy Bawol. waaw Marley Boy Bawol mooy nekk sama 4e journée. fii lay amee ci arène nationale incha allah xam naa ne juin lay nekk juin. ñu ngi lay jaajëfal info mi dañ la fekk. su ma jógee le 23 damay ñëwaat le 13 avril diggante wuli de ambulance bu Thiès. ana Mbaye Diop. am na espace
dimanche le 10 mars à l'arène nationale ñuy fàttali mbokk yi Sam Production moom mooñ fi woo grand combat bi Tapha Leer bu Bawol mbooloo ak Fils de Balla bu école de lutte Balla Gaye Fils de Balla moom moo féete à gauche Tapha Leer moom moo féete à droite Thier. combat espoir diggante Fils de Balla ak Tapha Leer jóge ci Boy Niang am fa ndam Fils de Balla jóge ci ki nga xam te mooy Balla Gaye junior am fa ndam ku ci nekk nag yaa ko dëkk sa morom lamb boole ñu war a bëre. lamb boole leen ñu war a bëre ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ci ndam nga bàyyi sa ginnaaw ñaari mbër yaa ngi lewatoo Fils de Balla ak Tapha Leer kenn ku nekk combat bi xam na lu mu ko jaral ku ci daan di nga fekk ci say morom Tapha Leer mi ngi na tekk Fils de Balla dafa bëgg a dem wala daan nañ ko xam ci kanam tuuti bien sûr yéen ak ñuy seetaan sur www.infrewmi.com ak Fatima borom lamb ji wala caatu journaliste yi borom lamb ji tey nag ma ànd koog sama consultant muy Thier borom XFM Thier gis nga ñaari xale yi Fils de Balla attention Tapha Leer door na mais Fils de Balla mi ngi mbëpp. combat bu mu importance ñaari mbër yi combat déclassement la Fils de Balla dafa yàgg ci yoon Tapha Leer tamit yàgg na ci yoon bi te ku nekk képp ku ci am ndam rek lamb ji mën naa fu mu la yóbbu moo tax combat bi du yomb fan ma diggante Fils de Balla ak Tapha Leer. ñi fàttali ko drapeau Thialis Faye la Fils de Balla jàpp na waaye Tapha Leer attention Fils de Balla Tapha Leer Fils de Balla taxaw Fils de Balla jàpp na mais dafa mel ni doole ah. waaw doole mën na fay génn doole waaw attention Fils de Balla da ko bëgg a zongale ndax loolu mooy forum Fils de Balla Tapha Leer attention zongale na ko waaw waxoon naa ko Fils de Balla daan na Fils de Balla daan na waxoon naa ko da koy zongale waxoon naa ko attention lu arbitre wax Fils de Balla am na ndam Cheikh waxoon naa la da koy zongale mooy forum ndeysaan oo ma seen fay dama voyagé woon sama papa ma sekk ci am moom yóbbu ma dem ba tukki barki sëñ Bamba billaay